moom anam moom. moom. ah. fii la nekkoon léegi ni jaay ji foofu warut a sori de. ah man de moom nu mu mën a soree noonu. man Ndumbe. wan ci buntu kër gi. man Ndumbe woo. man Ndumbe. waaw man Ndumbe. sa papa daanu na. la sa papa moo yembare. sama mbaxana anam. ana sama mbaxana. ay ma. mbaxane bàyyi ni mbaxane du fekkee coone borom. papa man maa ngi fii sama xaar. doom woon nànk ma ñëw nànk waaye tax fi naan mën na yaa ma woo baax ma ñëw baax. ah léegi daal su ma la baax da nga ñëw baax. baax baax que mu ñëw baax. léegi baax na sa baay Matar Diop woo na ma léegi. ak yow sa baay Matar Diop. kooku. salaamaaleykum. maaleykum salaam. li muy mel ne kuñ doon dàqe. sama papa ma yéen ni. ba jàmm la. waaw li ngeen may xoolee ni di ngeen mi def nànk ngeen may xulli seen bët yi. sa réew a ndegoo ko na nga koy mal sa kër papa. waxal li la sa baay yónni. wala nga jëm ci. sama papa yéen nga ma sa baay ak yow. sama papa moom yéen sama papa moom yéen. waaw waxal lu la. sama papa nee na bu ma ñëwee ma nuyoo ma nuyoo ma fëgg ma xam-xam. entrée maaleykum salaam. nee na ma taxaw ma yaru. ma wax. asalaamaaleykum. wa rahmatullahi wa barakaatu. di santaate nee na ma dindi barakaatu bi. salaamaaleykum. dama fay yow. maaleykum salaam. nee na. sama papa fàtte naa ko. fàtte naa lu ma waxoon. bari wax tere fàtte naa ko sax. sama papa nee na. tey si ngoon dañuy takk sa yaay. yaayu kan. sa yaay. ñu jaay bàyyi. fi nga daanele foofu noonu ci garab googu noonu laay wax ndax garab dégg nga maam nit ñi dañ koy wax di ko wax ba mu dee asumaan ak nit ndax ca ko tembe gis naa fa garab goo xam ne si ni guddi gëm gudd foo toll si àdduna bi di ko seen ndax gudd dafa gudd ba mun mu la ko wax nit ñi di ko wax ba mu dee yow yaa topp nag waa di jaay garab boobu moom fu mu ne. ca ko tembe laa ko gis de jago teem. ca ko tembe voilà tante man dem naa fee guy mbaam ak njalaxaar. waaye yu kañ nga fa def. maa ko gis ba ma fa demee. waaw ma gisu benn picc boo xamante ne waaw benn laaf bi. ah toll ni diggante Thiès ak Dakar. waaw maa ko gis. yow foo ma sa demee njëla xaar guy mbaam maa ko gis. léegi yow. picc boobu an ban garab rek lay taxaw. sama garab papa bi sama garab papa bi. tuddee waxuma loolu de li nga pàccal am na gis nga. ma déedéet da ngay ne ne mer salaamaaleykum. waa yéen yow kii ni ma ko jéppee. ci sa morom neew fi de dégg nga ak yow sa morom nekk fi. damay wax nga may toog xool ko façon watee fam bi mu wattu. sa watu baay man nga sa watu man nga sa yow waaye du ko dóor man nga yow yaa ñàkk fayda yow bu ko dóor. Lan? kii dof la de su lay dóor ngay dof. ma wat loolu waxu yaa am nit gën la dox rek la. yow yaa am gën dox sa morom neew fi yow tamit sa morom nekk fi yow ñuy jox xamal ne la ne da ngaa xàpp xel de nee na yow doo dangal doo tëj doo paccal nee na xool da ngay doon sal tay baas xàpp xel kese nee na ba pare nee na ñoom dañuy am ay 4 far kii nee na am na 4 far kii tamit nee na am na 4 far kii nee na buuba ay laagi ak bàcc béy waaye ñooñu boo xamul ñooñu noonu ay ban lañ da leen jàpp da lay def ndax la fi nekkee. may ma xàpp xel duma sa morom de wax nga ma ba pare noppil ma wax li may waa wax léegi yow gëm nga kii yow. ñëw gëm naa ko ñëw gis nga kii doful de daa réew rek merci réew ma yow boo fi taxawee Mathiat yow lan la laa wax góor gi Mathiat taxal wax ak man yaa ma gën a déggaatoo. maa ngi lay dégg yaa may dégg Mathiat fas ku kay dawal ne ko kol baax na sa balaay mbëkk miir ma te yaa fi mën te saa yoo xeexee ñu yónnee la say dàll mënoo fi dañ lay jàll. waxoo dëgg de yaral sa doom ji yaral ma sa doom ji ci nii wala ci naa maay bàyyam fekk ma toog ak man ak sama njaboot taxaw ba mu taxaw ne Baye Ndiaye yow laay waxal waaw sa maam sa baay dee na sa maam dee na sa doom war na ma wax lii samay wax la ndax maay bàyyam yaay baayam waaw bis nga bu ëllëgee bu ko defee bu amul kilifa jinne doon kilifa bu ma ko defatee mu lakk lu ba dam waxoo dëgg bis bu ma ko defatee ma xaj waay léegi ma naa man ngay wax naa ma yow laay waxal yaa ma gën dib xaj laa wax yaa ma gën dib xaj boo ma ko waxatee ma def la lu ko ay yow waxoo dëgg la waxoo dëgg la man waxuma dëgg waxoo dëgg waxuma dëgg Siteu laa toog ni dem man ngay bàyyi ma kii waay booy bàyyi ma kii bàyyi ma kii baali boobu baali boobu mun ku leen bañ loolu moom duma ko nangu gaa yaa ngi nii de gaa yi li xanaa mooy 4-4-2 muy 2 fois 2 saa yi mënoo ñu sarax ngir yàlla nga may ñu jàmm. boy te sa morom neew fi de
yaay caga ngeen rek. booy nga ñu de yow kenn mënatul noppale kenn mënatul waxtaan ndax yow sa booxum ma la yow su ma la juróon yow dama lay jaay rek jënd mbaam amoo njëriñ ci àdduna amoo njëriñ ci jaay la jënd fas. de fii sa morom nekk fi xamul leen avant survive dimbali ma yéen ñi ay caga yu bon ngeen. yow fii sa morom defee ne ba nga naan caga yéen ñëpp da nga bëgg. yow mënoo ñu may jàmm rek yàlla yow may ñu jàmm quoi. bu leen dugg ci kër gi de bu leen dugg ci kër gi dafa jaaxal na ma waaw nii la lu baax xëy moom boo koy yàlla rek moo lay mën a fay jërëjëf. waaye yow nag fi nga ma yóbbu dafa nooy lool. waaw sa yoonu kër yi da ngaa teel a wàcc tali bi nga waroon dama ci beneen koy angal bi. bàkk yàlla fi mooy si yoonu kër. fi mooy si yoonu kër tali bi dañ kaa baare fële. waaw xanaa sànq lañ ko baare. wala léegi lañ ko baare. waaw waay bàyyi. jox ma samay gët. bàyyi nga xam ne jox ma samay gët. lii lan la indi li nga yor. ban li ma yor. andi li nga yor. lay la woy kon nag ma yàgg resté yow. andi li nga yor. bàyyi nga yor ma ba andi li nga yor. bàyyi lii damay wax ne. kii na ko rëy. woy woy. sama lay. bu yaayee saw naa paa bi. allahu akbar waaye yow da ngaa def lan dara jotul mu nga am da ngaa def. yow mi kay ku la ko xam du nit defuma dara jotul. yow yaa def yow gën xool li ma def lan laa def. damaa sef sef xool fii yëpp amul duus mbedd mi après mu ñëw saw la. yaa tey ginnaaw dëgg dëgg yaa ma gën tee ginnaaw. yow mi kay ku la ko xam du nit defuma dara jotul. ay salalu seet si